ñu ne wa in qara'ta waqta subhin basmala ashran wasaltaha bi lafzi hawqala xarajta min kulli zunubi ya fata qiyam mawlidika fi ma sabata waxtu woo xam ne julli nga suba ba noppi ngay wax bismillahi rahmani rahim fukki yoon teg ci laa hawla wala quwwata illa billahi al-ali azim da nga génn ci sa bàkkaar ba mel na nga xam ne noonu la bis ba la sa yaay juree ni nga ñàkkee woon bàkkaar bu ko defee bu yem ci loolu wa anka yadfaw idan rabbul ala isnay ma'satina baban min bala suñu borom dana la fermeel juróom-ñaar fukki bunti balaa ak ñaar yakunu adnaha jizaamun ulama wa barhum ala ittifaq al ulama te bunti balaa yooyu la suñu borom sakkal nga xam ne doo ci jaar ci benn ba ca gën a ñaaw mooy lu mel ne gaana wa ba'da dhalika yuwakkilu al malik min hiina asbahta ma kulli malak yastaghfiruna laka li lilika la hadith wa khayrul wara ukhza yow mi xam ne bi nga jullee soo ba noppi def nga fukk bismillahir rahmanir rahim teg ci yooyu teg ci astaghfirullah hawla wala quwwata illa billahi al-azim suñu borom dana la booleeg juróom-ñaar fukki malaayika yoo xam ne fuñ tollu di la balool di la sàmm ba jant bi sopp noonu la ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam waxtaanee noonu lañ ko jëlee ci moom mu ne wax jooju itam ma wax sutura la suñu diggante ginne yi kiiraay lu yiir ba duñu mën a lor képp koo xam ne itam gis nga tooñkat boo xam ne bëgg ngaa mucc ci moom bismillahi rahmaani rahim nga wax ko juróom fukki yoon suñu borom dana ko toroxal ci sa kanam te dana la musal ci ay pexem ak ci léppam mun ndax bismillahi rahmaani rahim lim bi mooy limu malaayika yi nga xam ne mooy zabaan yi ñi nga xam ne ñooy xam ba safara te kon suñu borom dana la musal ci barke bismillahi rahmaani rahim mu ci ayu malaayika yooyu waxay suma yu bismilu sabiyu fi maktabin yaktubu lahu al-ali wa walidayhi wa liman yuallimu baraatan min naari fal taalamu wa raakibu daabati ma basmala bépp boo xam ne yaa ngi yéeg ci kaw daaba muy fas muy mbaam wala nga dugg ci oto nga ne bismillahi rahmaani rahim boo toogee ne alhamdulilahi rabbil alamin bépp jéego bu daaga dañuy jéggi ba ngay àgg daañu la ci bindil jiw woo xam ne daañu la ko jox yomal xiyaam natt ko ba mu fees dell toog benn béréb wéet delloo si sa xel di seet sa ëllëg ak li nga jëf moo ëpp doole jaamu at moo ko ëpp njëriñ ëpp ko tuyaaba pepp xardal pepp bi gën a tuuti ci lu génn ci xolu doomu aadama ci ngëmam ci jëf moo ëpp doole julli téeméeri rakka yonente bi sallallahu alayhi wasallam moo ko wax mu ne waxtu woo xam ne yaa ngi nelaw nga jàng fatiha ñeenti yoon jàng lixlaas qul huwallahu ahad ba mu àgg ñetti yoon baaqiyaatu saalihaat mooy subhanallahi walhamdulillahi wallahu akbar ñeenti yoon astaghfirullah alazim la ilaha illa huwa alhayyul qayyum fukki yoon allahumma salli ala badi sam ba mu jeex fukki yoon loolu boo ko defee nee na da nga mel ne képp koo xam ne kii sarxa nga ñeenti junni dinaar at mu ne nga aji umra te suñu borom dana dox sa digganteeg ñi nga amel xaq ñëpp fay leen bu fayal la leen ba te dana fekk nga mel ne koo xam ne kii jënd nga àjjana ba moom ko mu lew la guddi gooy nelaw nga def xam nga yooyu yëpp yoo am njëriñ la